doom yi pilil yi. nanu wax nag ci doom yiy tere ëmb. doom bi pexe tere ëmb mu xereñ la bu ñu ko jëlee ni mu ware. day dëgëral buntu boofukaay bi di tere maniwu góor gi jàll. ci jigéen ji mën na tere nen bi génn. ñaari xeeti doom ñoo am: pililu njaxas bi tere ëmb ak pilule préservatif bi yombal ëmb. bu ci nekk daa am xeeti hormone yu wuute tey méngoog soxlaay nit ñu wuute. benn bu leen ci jubadi mën ngeen laaj seen way xarala meneen pexe. doom bi maanaam pilule bi pexem tere ëmb mu xereñ la ci jigéen ñi farlu ciw doxalin te mën di fàttaliku ne am na lu ñuy war di naan bés bu jot. ak ci jigéen ñi bëgg a am doom balaa yàgg ndaxte yomb na tàmbali yomb na bàyyi. saa yu ngeen bàyyee jël pilule bi mën ngeen a ëmb ci weer yi ci tegu. ci ñenn ñi mën na doon ngëneel ci seen der bu ñu amee picc xar kanam yuy metti. pilule progestatif bi amul benn musiba cib nàmpal. fàttaliku leen ne dangeen war a aaru di tàmbale ci juróomi fan yi topp ci seen gisug mbaax. saa yu ngeen fàttee jël benn pilule ci weer wi walla ngeen yéex koo jël rekk mën ngeen ñàkk kaaraange. yenn garab yi mën nañu neenal njariñu pilule bi. pilule bi mën na sabab ay njeexital yu mel ni bopp bu metti, ween yuy metti walla gis mbaax yu suppiku. ci yenn jigéen ñi pilule yi mën nañu sabab ñuy gën di am yaram. lu jëm ci waxi mbedd yi li ci nekk mooy lii. ñàkkul dégg ngeen yenn nit ñi di wax ne pilule bi day jaasirloo. loolu du dëgg. pilule bi deful lu dul aar leen ci jamono ji ngeen koy jël. saa yu ngeen ko bàyyee rekk seen kàttanug mënug jur doom day dellusi. bu ngeen amee ay laaj ànd leen ak kóolute waxtaan ceeg seen xaritu way jàppale bii Marie Stopes ngir am xibaar ak i tegtal yu ànd ak sutura.